la fan yi yàggul dara nga def grand théâtre lu doy waar ñuy nekk ci waajtaay boobu noonu màggal nga def woote grand théâtre mu mel noo xam ne nii loolu yëg-yëg la. non grand théâtre moom. dafa doon la ndax miin nga ko. waaw dafa doon bërëb boo xam ni léegi bu ñu fay dem dañu fay dem rek pour dajeeg soppe yi pour bégal leen ndax damay wax toujours doonatul challenge ci ñun ndax ba muy nekk challenge nekk salle bu bees ci lañ fa dem feesal ko léegi bu ñu fay dem dañuy dem pour dajeeg soppe yi bégal leen te loolu si dama ci profité ndax bi may ñëw léegi sama oto maa ngi doon woote pour xool salle boo xam ni dinañ fa mën di dajeeg soppe yi weekend bu ne. ndax dañ koy bëgg te dañ ma koy demandé te amuñu ko ñun tàggkatu yeneen yi te grand théâtre mënuñu di fa dem ndax conditions yi fa nekk xam nañu ko lii tax nga dem fa budget mooy tax nga dem fa. la preuve bi ma fay dem nii dama def coproduction ak waa grand théâtre moo tax ma dem fa su ma ko daan def Rasoul production ak sama entreprise moo ko daan def mais bii yoon coproduction moo tax ñu def ko ndax xam nañ situation dëkk bi nu mu toll am na loo xam ne boo ko bëggee def faw nga am yoon yoo jaar pour mën koo def parce que jamono metti na kon damay profité ci occasion bi di wax nañu dimbali ñun ñii nga xam ne lii ñuy def tey la ak ëllëg. La télé des surprises et du suspense. saa su nekk muy Mouhamed Niang koo xam ne nee naa la saa yi boo ko gisee da ngay am mbégte ci moom ndax nee naa la saa bu màggal di jub si rek ak budul màggal yéen a ngi gis muy am bees yoo xam ne saa su nekk sama waa ji mu ngi koy génne ñuy am fierté ci moom di ko ñaan sunu borom sàmm ko ci barke xasida yi di ñaan sunu borom aar ko ci barke Cheikhul Khadim sunu borom gën ko teg loxo ci barke Serigne Saliou sunu sang boobu ñuy amaat contentement bu baax a baax nag ci biir banlieue actu ñu fekk ko tey biir kër Ndoye traiteur mu baax mi ngeen gis ne dafa demoon màkk mu tudd El Hadj Ibrahima Ndoye. soxna si maa ngi lay siyaare bu baax maa ngi am mbégte loolu ci daje bi ñu daje fii di ñaan sunu borom defal nu tawféex ba ñu yàgg koo daje. waaw li ma ci wax rek mooy ànd gi ñu ànd te yàlla rek tax te sëriñ bi waral ko loolu rek moo jur lii moo jur kóllëre ànd bu yàlla taxee rek ànd ba kóllëre rek lay jur ànd nag bu ko leneen lalee mën naa jur leneen waaye kóllëre moom foo ko dégg fu ne rek yàlla tax ci yàlla la jooju nag la ñu àndee li ma wax léegi képp ku nekkoon ci keppaaru Cheikh Béthio miinoon ko ci togg gi mu daan toggal sëriñ bi miinoon ko ci waañu sëriñ bi soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon jabatu sëriñ bi ñëpp xamoon ko ci ci bernde ci togg ci noonu la ñu xamante ndax dama bokk ci njaboot gi te ñi nga xam ni yàlla dogal na ñoom accès ci biir kër gi ñëpp mën nañu jël tey ay témoignages yoo xam ne mën nañ ko seere ci moom ci ak dalam ci ak yaram li muy doon mag mu yaru doon mag mu bëri taalibe doon koo xam ne mën na partager ak ñëpp mën na bokk ak ñëpp mën na communiquer ak ñëpp loolu laa xam ci moom. kon bu ñu demee tey suñu borom barkeel liggéeyam bii te ñuy ñaan yàlla gën koo barkeel ndax liggéeyal nitu yàlla ku yàlla gërëm loolu rek lay jariñ mooy bu demee ba gisatu leen ci wàllu bët ci wàllu ak saayir liggéey ba day continuer di dox lépp lu mu defoon ci jëmm yooyee dafay feeñ ndax loolu mooy dëggal mbirum yàlla mi nekkoon ci moom loolu nag képp ku toppoon Cheikh Béthio loolu feeñ na ci yow muy Mouhamed Niang muy Ibou Mbacké muy keneen ak keneen képp ku doon def rek di liggéeyal sëñ Touba foofu rek dem nga ba cër boobu nga bokk kook àddina te loolu mooy tasfiya gi nga xam ni sëñ Touba loolu lay doyee góor ginnaaw ba mu defee ci yow tarxiya def ci yow mbirum yàlla day fexe ba nga ànd ak société bi ba mën a ànd ak ñëpp loolu moo feeñ ci moom tey ba àdduna sépp soxla ko yàggul dara bi may def sama tudd rek moom laa woo moo nekkoon traiteur bi moo doon defar lépp te noonu la ko àdduna sépp di soxlaa Sénégal tey ku xew la xewle sa xel ci Ndoye traiteur lay dem loolu nag mooy barke nitu gi yàlla ngërëmam te mu yàgg koo am yàgg a dem xel koom yàgg a liggéeyal Serigne Touba ngërëm googu moo ko topp
waaw. Mouhamed ñuy nekk ci période màggal ñu lan la ñuy xaar tey ci période màggal parce que bientôt safar ñu war a gisaat ci Mouhamed Niang ci lu bees tama gis nag say clip liñ ciy sonn di ci def façon bu nekk nga ko ciy def xale yi di ci def lu doy waar Mouhamed. waaw gis ngeen yàggul dara rek defe naa vidéo bi ñu mujjee def mi ngi toll ci 2 semaines. macha allah di isxaalakum àdduna sépp bëgg ko xale yi di ko challenge ñëpp bëgg ko dañuy bàyyi tuuti rek mu xaw a yéeg bu ko defee ñu préparé wu waajal soppe yi comme màggal moom ñëpp dem nañu ba saa bu safar gi teroo rek dañuy xaar incha allah ñi ngi wax ne ñëpp xaar dinañ génnaat feneen. jërëjëf maa ngi kontaan bu baax tey ci sama digganteeg yow nii ma toogee ak yow ñaanoon doon ko ñaan suñu borom nag tey suñu borom defal ñu ko ci biir Banlieue Actu. yow it maa ngi lay soog a ràññee mais ku dégg ni ngay waxee ak ni ngay communiquer xam ne macha allah am nga talent li ngay def mën nga ko aussi yàlla na yàlla barkeel la yokku la ba fépp fu ngeen bëgg yëfi yegg fa yàlla na ko fa Serigne Saliou yeggalee bég naa lool. jërëjëf. La Banlieue Actu, la télé des